asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue daleen ak jàmm seen chaîne bi di Galsen High Tech mbégte contentement la ñu am saa su ne di ànd ak yéen sama gars yi tey si biir vidéo bi dañ leen bëgg a wax comment envoyer un message WhatsApp à quelqu'un sans enregistrer son contact maanaam nan ngay envoyer nit message WhatsApp te enregistré numéro am ku nekk xam na ne WhatsApp normal pour nga envoyer nit vocal wala message normal il faut nga enregistrer li nga xamante ni mooy numéro am quoi. buñ la ko envoyé Facebook il faut nga enregistrer ko pour que mën koo message bu fekkee ne dañ la ko envoyé nag par WhatsApp ñu partagé la ko mën nga ko envoyé ni message sans nga enregistré ko wala bu fekkee ne dañ naa bokk groupe mën nga ko envoyé message sans nga enregistré ko quoi mais bii bu fekkee ne dañ la ko jox WhatsApp Facebook direct mën nga ko envoyé message sans nga enregistré ko quoi avec WhatsApp CB la nag kon donc sama gars yi ni ñu def nañuy dugal seen rek ngeen abonné ñu ñëw si vidéo bi. Aja, let's go. Pour plus de vidéos, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche. boo leen bëggee am yeneen vidéo bu leen fàtte abonné wu ngeen bës. kon bu ñu dellu si waatee dañuy dugg fi nga xamante ni mooy WhatsApp business pour ñu jëli contact bi nga xamante ni moom lañ bëgg a yónnee message léegi nu ñuy def xaar ñu wàcc ñu xool benn numéro waaw léegi numéro bii nii numéro gan bii lañ bëgg envoyé benn message nu ñuy def dañuy appuyer fii nii si nga xamante ni mooy numéro bi nii ñu appuyer pour mën a copier numéro bi voilà léegi numéro bi copier nañ ko léegi dañuy génn ñu dugg fii CB WhatsApp léegi bu ñu ñëwee CB WhatsApp dañuy ñëw fii si 3 points yi fii bu ñu ñëwee 3 points nga wàcc ba fii message un numéro boo ko xamul da ngay compter fii 1 2 3 4 ba si 5e bi maanaam si juróomeelu option bi si juróomeel bi ngay dugg léegi boo fi duggee numéro ba nga xam ne ni moom nga copié woon fële sa WhatsApp business bi moom ngay ñëw coller fii léegi ñu coller ko fii ñu def coller léegi gis nga numéro baa ngi ni coller léegi nag pour ñu préciser leen avant numéro bii nii xam nga lii mooy numéro bi quoi avant ngay dugal numéro bi il faut nga dugal indicatif bii muy 220 wala 221 200 yaa ak lu mu mënta doon 212 ak lu mu mënta doon il faut nga dugal plus 200 indicatif bi ba noppi doogoo dugal numéro bi quoi bu fekkee da nga ko bëgg appel nga woo ko bu fekkee da nga ko bëgg message nga ñëw fii message quoi léegi ñu ñëw message gis nga léegi bu ñu dugalee numéro bi rek bu ñu ñëwee message automatiquement dañuy gis li nga xamante ni mooy WhatsApp am quoi WhatsApp boo si duggee nii lay mel boo ko enregistré wul bu fekkee da nga ko bëgg enregistré nga def fii ajouté bu fekkee da nga ko bëgg ba rek nga bis fii bloqué quoi voilà donc sama gars yi yaakaar naa ne vidéo bi neex na te jàppale na leen comprendre ngeen li ma leen expliqué ngeen amee yenn laaj mën ngeen ñu ko posé ci commentaire yi te ngeen di partager vidéo yi ndax ñeneen mën see jëriñu ñu ngi leen di jox dig daje fan yii ne incha allah jaa ngeen jëf peace.